Karamo dafa wax lu am solo gis nga lii ngeen gis xaalis bu bari la su ma ko jëloon teg ko ci mbaaru xar yi dañ koy romb dëgg ko saw ko ma jël ko teg ko ci kaafu ginaar yi dañ koy cof ba mu jeex su ma ko jëloon teg ko ci barab boo xamante ne ay rabu àll képp fa nekk dañ koy dëgg romb ko est-ce que xam ngeen li muy tekki dafay firneel ni bàyyi may xamuñu valeur am mu wuteeg loolu bu ma ko jëloon teg ko ci barab boo xam ne ay doomu aadama fa nekk nit yi dinañu xeex ba jamantey paaka ndax xam nañ lan mooy valeur am c'est exactement la même chose ak sa dund soo nekkee ak nit te xamul sa valeur que ça soit ngeen nekk en couple wala mu nekk sa xarit wala sax nga nekk ci milieu boo xamante ni li ngay représenté kenn joxu la fa cër sa waay bul xuloo bul xeex jëlal say dëbës nga dem fu sore bés dina ñëw ñu la doon sous-estimé di la tuutal ñoo lay mujj jox cër di la feccal di la raamal te ma fàttale lu am solo ku lamb yaa tey daagul fan la nobe